Alfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khattab Gueye. mbokk yi bu nu xëyee tey jii yër yéene kaay bi di Walf Quotidien da ngay laaj naan li dal Jomaay ak coalition Jomaay bi mu àndal mbaa jàmm la maanaam danoo mel ne ku langaamu ci xobu taf maanaam xobu taf ku ci téye da ngay mel ne ku jàppul ci dara ndaxte mën ngaa daanu ndaxte coalition Jomaay gi Jomaay yaakaar ak ñi mu àndal coalition boobule kenn xamul lu mu doon ndaxte buñ doyloo Mamadou Ali Kane di avocat waaye dañ du homme politique mu ne Jomaay jafe-jafeem mooy fi mu téye jàpp ni dëgër na mën naa bañ a dëgër ci moom ndaxte ab président la boo xam ne amul mbootaay politique goo xam ne ñoo koy jàppale waaye moom tamit jiiteewul loo xam ne mën na caa jàpp ba jàpp ni ab leader la boo xam ne bu dëgër këcc la kon coalition Diomaye dëgërugul ci Diomaye Jean-Charles Biag di enseignant en sciences politiques mu ne nag risque la ci président Diomaye bu jàppee ni coalition Diomaye gii mën na kaa yóbbu fu sori waaye ña ko gën a jege moom président Diomaye di ñaari soxnaam ñoom la ñu ne ñanga ca yéenekaay bi di l'Observateur ne fondation Sénégal solidaire la ñu taxaw wute loolu ak lu président Diomaye waxoon ci jamono ndaxte nguur gi danoo foogoon ni daal seen xel dina nekk ci leneen lu dul jiital seen soxna ak seen i njaboot Sénégal solidaire boobu ñu taxawal nag di fondation yéenekaay bi di l'Observateur ne day déranger ndaxte nag li ñëpp jàpp président fal nañ ko waaye faluñu njabootam waaye ñaari soxnaam ca wetam ñuy uti ay fondation dañ ko fi doon bañ démb loolu tey na xel moo tax coow li bari na ginnaaw ban ne kii di président Macky Sall moom sondage yi ci xayma moom mooy ki jiitu ci waxtu yi ci njëkkante bi ñuy njëkkante ngir jiite ONU di Nations Unies yéenekaay bi di yor ne fanweer ak juróom-ñett bu kos juróom-benn ci sondage yi ne Macky Sall moo jiitu te Holding Price Limited def ko yéenekaay bi di yor ne loolu du dëgg loolu kay gars yi dañuy dëbb ndox rek caaxaan dëgg ci lañ ne ndaxte sondage yooyu la ñu def cabinet ba ko def ak ñak ko defloo ci diggante Londres ak États-Unis ci ay tappale lañ ne manipuler opinion bi di leen gëmal ni Macky Sall mbër la te mënul sax yaaw jàll ginnaaw enquête boo xam ne gars yi Serigne Saliou Gueye yi def nañ ko nee nañ daal boobile cabinet du cabinet sax boo xam ne day def sondage waaye te ñamu tànn ba def ci ñoom sondage ju ñoom ñooy wote ñoom kay dafa fekk ni dunoo bëgg a gëmloo sénégalais lu dul dëgg rek bëgg leen na gëmloo ni Macky Sall mii mun naa doon dara ca Nations Unies teddu ca Papa Ndiaye lu waaye di jaay nag dina lamb ci diggante taskatu xabaar yi ak ministre bi ñu dénk wàllu communication di Aliou Sall ginnaaw ba nu séddalee aide à la presse di fonds di xaalis bi ñu séddale taskatu xabaar yi ak këru yéenekaay yi nekkee ci réew di Sénégal gars yi jàpp ni séddale bukki moo ci am yéenekaay bi di l'Observateur ne CDEPS si di mbootaayu njaatige yi taskatu xabaar yi nekkee ci réew di Sénégal ñoom porté nañu plainte bi ministère bi ndax nee nañ dafa def détournement de fonds ñi ngi sàkk ci yoon ñu xoolaat séddale bi ak na mu demee ndaxte doonoo jàpp ni tegul ci dëgg maanaam doonoo jox ñi leen neex rek xañ ñi leen neexul moo tax waa CDEPS dem ca kanam gu yoon ci yéenekaay bi di Les Échos ne daal OFNAC la ñu dem jéem a kalaame ministre bi ñu dénk wàllu communication joxe gi nag ak nin ko defee yéenekaay bi di enquête def na ci enquête ndax danañ séddale boobule ba jox ñu warta am ñoo xam ne cëru nanu ba noppi ñu joxaat leen ñu ci mel ne Le Soleil RTS ak Maison de la Presse ñooñu waruñu woon a am ñu waroon a am ñu xañ leen waa CDEPS dem ca OFNAC séddale ba ak na mu demee ak jafe-jafe yi taskatu xabaar yi dund ci mim réew di Sénégal enquête ni jafe na tar na waaye ba léegi gars yi ñi ngi téye Sénégal nag fi mu téye CAF jamono yi dëgër na moo tax Patrice Motsepe di président bu CAF mi ngi ci mim réew di Sénégal démb ci kanamu taskatu xabaar yi moom ak Abdoulaye Fall mi ñu dénk fubalu mim réew di Sénégal Motsepe wax na ci Coupe d'Afrique des Nations bi ne moom yoon rek lay déglu lu yoon dogal dina ci ànd waaye nag médaille yu ñu jox Sénégal moom itam wax na ci waaye itam corruption gi ñuy giiñ waa CAF mu ne ibbi nañu seeni buntu ngir enquêteurs yi ñu def seen liggéey ci ger googu ñi leen di jiiñ moom Patrice Motsepe wax na tamit ci doomu Sénégal di 18 ya nekkee ca Maroc te tëj leen ca kaso bi ginnaaw final bi moom Patrice Motsepe nee na mbir mu jafe la diplomatie mooy li koy lijjanti waaye 18 doomu Sénégal yéen jàpp ca Maroc ginnaaw final boobile yéenekaay bi di l'Observateur def ci gëstu ne nag ginnaaw complot bu CAF ak seeni tappale 18 doomu Sénégal ña nga ca réew Maroc ñu téye ba waxtu wi yéenekaay groupe Futurs Médias dellu si waat ci ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi moo tax yéenekaay bi di Vox Pop ne ñeenteelu mi-temps Sénégal Maroc la Patrice Motsepe ñëw di lijjanti ci diwaanu Ndakaaru moom président bu CAF en attendant ñiy xaar verdict bi jugee ci taas moom Patrice Motsepe moom daal mi ngi ñuy tufkaani maanaam mi ngi ñuy dalal moo tax yéenekaay bi di laas ne moom Patrice Motsepe di président bu CAF moom dafa jënd glace ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi te Pape Thiaw ak i joueuram doon génn ba mu jur coow ki Pape Thiaw wutu ci bang sunu gayndey nekk di Aliou Cissé yéenekaay bi di l'Observateur ne moom kooku lee di Aliou Cissé ginnaaw bu mu jugee Sénégal demoon na ci réew Libye di fa entraîné waaye ginnaaw juróom benn weer yoo xam ne mu ngi fay liggéey te kenn fay ko moom Aliou Cissé bàyyi na moo tax ma ni ko Aliou Sénégal balaa nga koy bàyyi na nga ko waajaat ndaxte réew mi képp ku ko fase billaay bés dina ñëw nga baara yëgoo ko wala nga baara sawdi
ngoog ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Khatab Gueye moo ñu doon dégtal xibaaru yéenekaay incha allah dañ leen ko tollantiwaat ci xibaaru diggi bëccëg gi.